Bun Xataab Gueye. mbokk yi yéenekaay yi tey jii dañ koy door ak yéenekaay bi di Libération ak li ñeel doomu Sénégal yente ca Maroc fas yéene leen àtte ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations bi ak final bi ka coow la ci amoon lan moo nekk ci ginnaaw dossier wu doomu Sénégal yi yéenekaay bi di Libération dikkaat na ci yenn ci supporteru Sénégal seeni avocat yëkkati nañu kàddu wax nan nekkee ca Maroc ak lan moo waral ñu téye leen ñu ne jafe-jafe yi bokkoon na ci li jëm ci wàllu communication mu indi coow li ndaxte Sénégal wolof lañ doon wax naar yi moom di làkk arab ñàkk déggante boobule bokk na ci li xambu taal bi maître Patrick Kabou di ab avocat wu Sénégal ne yenn ci supporteru Sénégal boo gisee ñu wàcc ci terrain bi dañ leen a ba max sëkkatal leen seen kaaraange tax ñu doon jéggi gris yi ngir mën a wàcc ci terrain bi loolu moo gën a xambu taal bi indi coow li ci yéenekaay bi di Libération ba ñuy waxtaan ak naar yi te juboowuñu ci la ab coup jóge fa la ñëw dal ci seen kaw loolu nag moo xambu taal bi ab supporteru doomu France ba doon jubilé ñu teg ko loxo maître bi dellusiwaat na ci nee na naar yi dañ ko jàppoon ab Algérien ginnaaw ba muy jubilé di félicité équipe nationale bu Sénégal ca leen ko teg ay daan ginnaaw ba match bi jeexee ñu doon jiiñ ak di woowe doomu Sénégal yi ay jaam ab professeur assistante ba nekk ci université bu Casablanca moom dàq nañ ko ci liggéeyam ndaxte mbiri raciste yooyu la mu doon wax di wax nit ñi ay jaam lañ am déet yéenekaay bi di Libération ne union générale étudiant wu doomu Sénégal ya nekk ci réew Maroc nee nañ ñoom képp fitnaalu leen te du benn pression wala fitna boo xam ne teg nañ ko seen kaw loolu di kàddu yoo xam ne avocat wu doomu Sénégal yéen fas yéene atti ca Maroc moo ko wax ci yéenekaay bi di Libération ñu des ba léegi ci yéenekaay bi ak Abdoulaye Fall président fédération sénégalaise bu football wax na ni nag Sénégal ay nit ñu yaru lan waaye ay nit ñu dar waaye itam wane nañu lii di caractère naka noonu jàppalante bi am seen ko diggante di solidarité diggante Sénégal ak Maroc nag yàgg na ndaxte Tidiane moo dox ci diggante bi yéenekaay bi di Le Quotidien ne mbir moom lay yàgg na te lépp ma nga tàmbalee ca Fès moo tax yéenekaay bi ne diggante Sénégal ak Maroc kenn mënu kaa tas ndaxte Tidiane yi dox seenu ko diggante njabootu ko Cheikh ga nekkee ca Maroc ñu ngi sàkku dal ci diggante ñaaru réew yi ndax tarixay Tidiane yenn ci discours nag yenoo yëkkati doon discours boddi konté ak discours fitna nanu ko arrêté loolu la ñu wax ci yéenekaay bi di Le Quotidien yéenekaay bi di L'As ñëw rek ci médiation ak ñenn ñoo xam ne ñi ngi dox jàmm ci diggante Sénégal ak Maroc ginnaaw final bi ginnaaw final boobule ak Coupe d'Afrique des Nations bi yéenekaay bi di Walf Quotidien ne waa Pastef delluwaat nañ ci politique bi nee nañ daal football bi moo taxoon lépp dal waaye wàccaay local yi waa Pastef sóobuwaat nañ ci ngir dem ca yooyu la élection ñu dem ca université bu Dakar ak yéenekaay bi di l'info nag dellu siwaat ci université bu Dakar ak étudiant yi jàpp benn fan boo xam ne dañ ko fas yéene grève ne duñu jënd ticket maanaam ngénte tubaab lañ fas yéene def waaye l'info nee na la yéeme ci université bu Dakar mooy yenn ci néegi ay étudiant dañ fa fekk ay ngànnaay yoo xam ne danoo mel nu kiy waajal ay xare